أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. canal bi nag dañ fiy faral di fi joxe ay leçons gratuites si Nahwu ak I'rab. dañ fiy jàngale Nahwu di fiy jàngale I'rab terre à terre. dañuy jël suñu temps di ko jàngale ba mu leer naññ. moo tax nag ma leen di ñaan ngeen xool seen kaye ngeen koy bind. boo ngeen ko bindee si ngeen koy gën a mën a maîtriser. bu fekkente ne c'est la première fois ngay tombeek samay vidéo maa ngi lay ñaan nga abonné wu nga dooleel chaîne bi nga activer cloche notification bi nga partager vidéo yi ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot. léegi suñu leçon tey ñu ngi si tamarinaat mooy ay exercice la. tamrinul ula mu ne la bayyin kulla ismin wa xabarin li kaana wa axwaatiha fi jumalil aatiya. xam nga suñu leçon bi passé ñu ngi doon jàng kaana wa axwaatiha mooy kaana ak i frère am kaana adha asbaha baata saara yooyu lañ doon jàng. tey nag mu ne la fii nanga ko xoolal ban jumla la si kaana dugg wala axwaatiha ak i frère am. jumla day wax benn jumla day wax benn phrase boo si fekkee jumlatul kaana dugg na si wala wa axwaatiha benn waahidatun min al ixwatil kaana nga ne kii min ixwati kaana la si mbokki kaana la bokk si frère kaana la bokk yow kon yow yaa koy xool. léegi mu ne fii kaana mahmudun sujaan kaana mahmudun sujaan kaana mahmudun sujaan أصبح الحسان جائعا أصبح الحسان جائعا صار الأول أخيرا صار الأول آخرا صار الأول آخرا بات الكلب نائما بات الكلب نائما. bu ñu jëlee ñeent yi jumla yi bu ñu ko jëlee dañu fekk ne fii am na kaana dugg na si kaana wa axwaatiha dugg nañ si. bu si njëkk mooy bii nii ban moo si dugg kaana moo si dugg moo tax mu ne kaanal mahmudun sujaan. boo ko i'raab kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u l ismu wa yansibu l xabar. mahmudun mooy ismu kaana marfu'un mahmudun ismu kaana marfu'un sujaan خبر كان مرفوع خبر كان منصوب عفوا سجاء خبر كان منصوب. boo jëlee أصبح الحسان جائعا boobu tamit noonu la parce que أصبح si frère kaana la kon أصبح boo koy i'raab da nga naan أصبح فعل الماضي ناقص أصبح فعل الماضي ناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. الحسان اسم أصبح مرفوع الحسان اسم أصبح مرفوع جائعا خبر أصبح منصوب جائعا خبر أصبح منصوب. bunjëlee ñetteel bi tamit noonu la صار الأول آخرا صار فعل الماضي ناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. الأول اسم صار مرفوع آخرا خبر صار منصوب. boo ko i'raab صار فعل الماضي ناقص ngay wax ينصب الاسم ترفع الاسم وينصب الخبر. الأول اسم صار مرفوع آخرا خبر صار منصوب. boo jëlee tamit bi noonu la بات الكلب نائما boo ko i'raab da nga naan بات فعل الماضي ناقص بات فعل ماضي ناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. الكلب اسم بات مرفوع نائما خبر بات منصوب. يعني bàyyi si xel fii mu ne ليس الميدان فصيحا ليس الميدان فصيحا أمسى الغني فقيرا أمسى الغني فقيرا أضحى السجين طليقا أدهى السجين طليقا
zalla al inabu kasira, zalla al inabu kasira, zalla al inabu kasiran. boo ko i'rab ñeent yi tamit c'est la même chose la. lu tax mu ne al maydaanu fasihan parce que laysa moo si dugg te laysa min ixwati kaana la bokk si frère kaana la bokk. lu tax fii mu ne al ganiyu faqiran parce que amsa moo si dugg te amsa si mbokki kaana la bokk min ixwatil kaana. lu tax fii mu ne as-sajiinu tadiqan parce que adha moo si dugg te adha jàng nañ si ginnaaw adha si axwaati kaana la bokk. fii tamit mu ne al inabu kasiran mu ne lu tax mu ne al inabu kasiran parce que zalla moo si dugg te zalla jàng nañ si ginnaaw min ixwati kaana la bokk kaana wa axwaatiha. kon moo tax mu ne al inabu kasiran mu tarfaul ismu wa tansibul xabar. léegi boo ko i'rab laysa fi'lul maadi naaqis ngay wax. laysa fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar. al maydaanu ismu laysa marfu'un. الميدان اسم ليس مرفوع. فصيحا خبر ليس منصوب. فصيحا خبر ليس منصوب. أمسى غني فقيرا بوب تامين نون لا بوكو إعراب دا نان أمسى فعل الماضي ناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. الغني اسم أمسى مرفوع. فقيرا خبر أمسى منصوب. التكرار أمسى فعل الماضي ناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. الغني اسم أمسى مرفوع. فقيرا خبر أمسى منصوب. بوجلي بيتامين نون لا أدها سجين طليقا بوكو إعراب نغنان أدها فعل الماضي ناقص. أدها فعل الماضي ناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. السجين اسم أدها مرفوع. طليقا خبر أدها منصوب. طليقا خبر أدها منصوب. بتمت نون زل العنب كثيرا. زل العنب كثيرا. زل فعل الماضي ناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. العنب اسم زل مرفوع. العنب اسم زل مرفوع. كثيرا خبر زل منصوب. كثيرا خبر زل منصوب. ngeen bàyyi si xel bu baax lii mooy kaana wa axawaatiha. lii mooy kaana wa axawaatiha. lii j'espère que lii comprendre ngeen ko. kon mun nañ see yokk deuxième exercice bi. fii mu ne adxil kaana ala kulli jumlatin min al jumal al aatiya washkal axara kulli kalimatin fiiha. léegi mu ne la fii gis nga fii lii yëpp al mubtada wa xabar la. mubtadaw la ak xabar yii yëpp mubtadaw ak xabar. léegi nag mu ne la nang si dugal kaana. problème am na nag nee na nga dugal si kaana. bu fekkente ne yow xam nga kaana bu duggee si mubtadaw ak xabar nu muy mel loolu du def problème si yow mais boo ko xamul day def si yow problème. mu ne la léegi gis nga lii yëpp ay mubtadaw haarisu mustaqizun mustayqizun al aamu haarun al hisaanu musrajun. boo ko i'raab fu mu toll nii da nga naan al haarisu mubtadaw marfuun mustayqizun xabar marfuun. al haarisu mubtadaw marfuun mustayqizun xabar marfuun. fi mu ne al aamu haarun boo ko i'raab da nga naan al aamu mubtadaw marfuun haarun xabar marfuun. al aamu mubtadaw marfuun haarun xabar marfuun. fii mu ne al hisaanu musrajun boo ko i'raab da nga naan al hisaanu mubtadaw marfuun musrajun xabar marfuun. kon xam nga lii lépp mubtada ak xabar la. léegi nag nang si dugal kaana. buñ si dugal kaana nan la ñuy wax. kon bu njëkk bi alhaarisu mustayqizun buñ si dugalee kaana dañ naan kaana alhaarisu mustayqizan. kaana alhaarisu mustayqizan. doo wax mustayqizun de mustayqizan ngay wax parce que kaana moo si dugg. kaana bu duggee si mubtada ak xabar kon ismu kaana day am marfuun
ak mansubun mooy xabar bi kon da nga naan kaana al haarisu mustayqizan kaana al haarisu mustayqizan kon boo ko i'raab da nga naan kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar al haarisu ismu kaana marfu'un al haarisu ismu kaana marfu'un mustayqizan xabar kaana mansuub mustayqizan xabar kaana mansuub bi tamit noonu la buñ si dugalee kaana dañ naan kaana al aamu xaaran kaana al aamu xaaran kaana al aamu xaaran boo ko i'raab da nga naan kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar al aamu ismu kaana marfuu xaaran xabar kaana mansuub bi tamit noonu la alhisaanu musrajun alhisaanu musrajun boo si dugalee kaana da nga naan kaana alhisaanu musrajan kaana alhisaanu musrajan boo ko i'raab même chose la kaana fi'lu maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar alhisaanu ismu kaana marfu'un musrajan xabar kaana mansuub waaw ngeen koy bind nag bu ngeen xoolee seen kaye ak seen big ngeen koy bind lii léegi xam nga fii indiwul kaana yi fii yow yaa ko faru dugal léegi na ngeen koy bind ni mu nekkee nii da ngeen koy bind seen kaye après nag ngeen dugal si kaana par exemple fii alhaarisu mustayqizun nga dugal si kaana nga ne kaana alhaarisu mustayqizan fii tamit nga dugal si kaana nga ne kaana al aamu xaaran fii tamit noonu la kaana al hisaanu musrajan yii yëpp noonu la kaana al hawdu mumtali'an kaana al miftaahu daa'ian kaana ad duxaanu mutasaa'idan kaana al baabu maftuuhan kaana al xaadimu naa'iman kaana al niilu munxafidan yii yëpp noonu la léegi tamit gis nga fii tamit noonu la al hawdu mumtali'un xam nga boo ko i'raab fu mu toll ni amul kaana amul dara boo ko i'raab da nga naan alhawdu mubtadaw marfu'un mumtali'un xabar marfu'un mais boo si dugalee kaana da nga naan kaana alhawdu mumtali'an kaana alhawdu mumtali'an boo ko i'raab da nga naan kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar mumtali'an xabar kaana mansuubun loolu mooy i'raabam bu si kaana duggee bi tamit noonu la al miftaahu daa'iun xam nga instant bi boo ko i'raab da nga naan al miftaahu mubtadaw marfu'un ngay wax daa'iun xabar marfu'un ngay wax mais boo si dugalee kaana da nga naan kaana al miftaahu daa'ian day changé boo si dugalee kaana kon day changé da nga naan kaana al miftaahu daa'ian boo ko i'raab da nga naan kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar al miftaahu ismu kaana marfu'un daa'ian xabar kaana mansuubun bi tamit noonu la adduxaanu mutasaa'idun la boo ko i'raab fu mu toll nii da nga naan adduxaanu mubtadaw marfu'un mutasaa'idun xabar marfu'un ngay wax mais boo si dugalee kaana day changé da nga naan kaana adduxaanu mutasaa'idan kaana adduxaanu mutasaa'idan kon boo ko i'raab bi day changé nga naan kaana fi'lu maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar adduxaanu ismu kaana marfu'un mutasaa'idan xabar kaana mansuubun lii boo si dugalee kaana la mais bu fekkee nii nga ko bàyyee foofu mubtada ak xabar la mais boo si dugalee kaana nag day changé fii tamit noonu la dane albaabu maftuuhun xam nga instant bi dara dugg si kon boo ko i'raab da nga naan albaabu mubtadaw marfu'un maftuuhun xabar marfu'un albaabu mubtadaw marfu'un maftuuhun mu nekk xabar marfu'un léegi boo si dugalee kaana da nga naan kaana al baabu maftuuhan kaana al baabu maftuuhan kon da nga naan kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar al baabu ismu kaana marfu'un maftuuhan xabar kaana mansuubun loolu mooy i'raabam bi tamit noonu la alxaadimu naa'imun boo ko i'raab fu mu toll nii dugaloo si kaana defoo si kaana dara dugg si da nga naan alxaadimu mubtadaw marfu'un naa'imun mu nekk xabar marfu'un alxaadimu mubtadaw marfu'un
naimun xabar marfuun mais nag boo si dugalee kaana kon i'raab bi day changé kon da nga naan kaana al xaadimu naiman kaana al xaadimu naiman kon kaana boo ko i'raab nga naan kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar xaadimu ismu kaana marfuun naiman xabar kaana mansuubun bi tamit noonu la anniilu munxafidun anniilu munxafidun fu mu toll nii boo ko i'raab da nga naan anniilu mubtadaw marfuun munxafidun xabar marfuun mais instant yi boo si dugalee kaana kon i'raab bi day changé kon da nga naan kaana niilu munxafidan afwan kaana niilu munxafidan kaana niilu munxafidan kon i'raab bi day changé boo ko i'raab da nga naan kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar anniilu ismu kaana marfuun munxafidan xabar kaana mansuubun ngeen bàyyi si xel ngeen bàyyi si xel bu baax a baax lii mooy kaana wa axwaatiha xam naa fii la ñuy yemale tey suñu leçon bi di leen jaajëfal bu baax di leen baalu àq di leen baalu àq bu ko defee nag bu fekkente ne yi yittal na leen ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu ngeen activé cloche notification bi ngeen partagé vidéo yi ak seeni xarit yoo xamante ne leer na leen ñooñ tamit lii yittal na leen ngeen partagé leen vidéo yi haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu